أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين له بإحسان إلى يوم الدين ثم أما بعد أيها الإخوة المسلمون السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ginnaaw bu ñu sante borom bi subhanahu wa taala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maa ngi teewaat ci seen kanam niñ ko baaxoo di amale àlal ba ñu nekk ci waxtu bi mu mel ne nekkoon nañ ci aw saar woo xam ne yàgg nañ ca lool muy suuratul Hajj waxtu wu nekk yi nga xam ne ñu ngi koy romb wala li nga xam ne ñu ngi koy romb ci ay aaya mën naa am koo xam ne lañ cay wax mu doon gan ci moom mën naa am itam koo xam ne dañuy wax lu tuuta ca doon gan ci moom rawatina koo xam ne ak gëstoom ñu koy faral di jege ci xam ne ci biir tabax bi daanaka mën nañu wax ne boobu jàppalante rek la ñi nga xam ne ñooy wax ak ñi nga xam ne ñooy nit waaye kon gannaaw bu ñu génnee ci saaroo yi saaru fees dell ak tawxiid ni ñu ko waxe woon ci ginnaaw naa ngi duggaat beneen saar woo xam ne borom bi subhanahu wa taala daf ko tudde melokaan boo xam ne moo mat a bàyyi xel muy al iman wàllu ngëm saar bi suñu borom ko tudde suuratul mu'minuun ñi nga xam ne mooy gëm lañu dañoo war a am ay melokaan yoo xam ne bu dajee ci ñoom la ñuy woote muy wàllu ngëm mu xam ne dëgg la ci ñoom bu dee dajewul ci ñoom nag ñu xam ne yaquluuna bi alsinatihim maa laysa fi qulubihim suuratul mu'minuun lu ko jàppale ak suuratul Hajj yi ñi nga xam ne dañuy gëstu asraaru tartiibi aswar dañuy wax ne fu mu gis suñu borom subhanahu wa taala daf cee joxe benn jumla bu yaatu boo xam ne daa mel ni dañ ko ijmaal muy wafaalul xayra laallakum tuflixuun mu mel ne dafa ijmaal alxayru foofu jëf leen aw yiw rek la wax ndax ngeen mën a am falaax mu mel ne détails yi nga xam ni moo aju woon ci alxayr daf ko def ci saar bi nga xam ne moo ci topp wax ne ñi nga xam ne tafasilul xayri yàlla dogal na xëy ci ñoom ñooñu am nañ li nga xam ne moom falaax ci qad aflaha al mu'minuun saaroo wi itam mën nañoo wax ne doonte àddu ko ci benn saar ba jësatu di ko jàppale sooratu Nuur ci ñi gëstu ñoom itam dañ naan suñu borom subhanahu wa taala ci biir saar yi daf cee tàgg ñi nga xam ne dañuy sàmm seeni kanam muy seeni pëy saar ba jësatu nag ña ko sàmm muy jox seen atte ci sooratu Nuur az-zaaniyatu waz-zaani ila axiri ci biir saaroo itam muy wane yoon la nit war a jaar ba mën a sàmm kanamam ci qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim ak wa qul lil mu'minati yaghuddna min absarihinna ak sax ba isti'far ci boo amul soxna wala yasta'fifu alladina la yajiduna nikahan hatta yughniyahum Allahu min fadlihi ak na mu xemmem loo nit ñi ci wàllu denc ci wàllu ayyaama minkum wa salihina min ibadikum ila axiri am benn borom xam-xam ci taalif téere bu am solo ci ni yàlla tartibi suwar yi saa bu ci nekk ak jàppaloo gi mu am boo ko jiitu ci tartib boo xam ne bu am solo kon suñu ablaat bu soxla nga ñëw ni suñu ablaat si suñu ablaat si mën
mën nga ñëw jàngal li nga xam ne moom lañu war a tafsir tey comme sëñ Abdoulaye nekk fi muy bokk saaru suuratul mu'minuun insha allahu taala ñu soog a tàbbi ci tafsir bi bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى صدق الله العظيم. kon borom bi subhanahu wa taala ci njëlbeenu saar bi dafay feddli texeet ñi nga xam ne way gëm lañu maanaa xolof di ko wax xuulu alfalaax mooy nit ki li nga xam ne moom la doon sàkku mu jot ko te am te benn coono texe nañu ci yiwu àddina ak wu àllaaxira ñan ñi nga xam ne way gëm yàlla lañ. xam ngeen ne bokk na ci jubluwaayu doomu aadama mooy mu am falaax da koy wër waxtu wu nekk lu mu dégg ñu ne day joxe falaax sax mën naa am mu jaral ko fanaan ci barab wala mu jaral ko yendu ci barab su fekkee ne borom bi subhanahu wa taala moo wax te ñun ñëpp ñu xam ne lu muy wax lu nekk dëgg la mu ne qad aflaxa kóolu na wala texe na almuminuuna way gëm yàlla ya qad defe naa ñi xam nañu ne su duggee ci ab fi'lu maadin xarfu taxqiq lay doon maanaa di wane ci ne texe googu texe bu wér la comme ni nga xamee ne bu duggee ci mudaari dafay soppi maanaama ni ko waa naxu di waxe xarfu taxqiqin maa al maadi wa taqlilin maa al mudaari texe nañ te faatoo guñ ndax faatu rek moo dox seen digganteeg ñu am falaax bu mag googi di aljana waaye kon lu tax
faatooguñ amaguñ alfalaaxu al azam wala alfalaaxu al akbar ñu ne dañ koo jëfandikoo nañ jëfandikoo qad qaamati salaat te fekk dañ ci waaju dugg qad aflaxa al muminuun borom bi subhanahu wa taala lu bëree bëri ci alquran muy tudd texeek ñi nga xam ne dañoo gëm kon ca wa bashiri almuminina bi anna lahu min allahi fadlan kabira suratul ahzab waaye li mata lijjanti mooy ñan ñooy almuminuun ñi yàlla sa borom naan qad aflaxu wala qad aflaxu bu fekkee ne nit ki gëstu na ba xam ñi nga xam ne ñooy almuminuun seeni sifaat yi yàlla tudd aj ca seenu texe bu nekkee ci moom mu sant yàlla dolli ca la ko santoon bu nekkut ci moom mu jéem a góorgóorlu xam ne mënta texe te melokaan yooyu nekkut ci moom ndax borom bi subhanahu wa taala moo wax ne borom melokaan yi ñooy ñi am falaax doon naa wax lu bëree bëri doon na noppal ab jullit mu dékk noppam yàlla ngir xam fu muy jaar ba am falaax wala mu dékk noppam sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla yónni woon ci jaam ñi ngir mu mën a am falaax ndax bari na lu doomu aadama yëngu suba ak ngoon mën naa am sax mu dàqonte sifaat yi yàlla yi wax fii waaye teewul mu cay séentu falaax loolu lépp bokk na ca lay sabab ba mooy li ma waxoon léegi ñàkk a dégg nopp yàlla mi la bind ñàkk a dégg nopp sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi yàlla yónni woon ci jaam jël aw diggu rëy jaarale ko sa dégg ak moom naan jotewuñ fa moom xanaa yaa jotewuñ fa moom waaye yàlla moom nee na joti na fi yéen ñépp seen melokaan ñoom ñooñu nga xam ne almuminuuna lañ melokaan wa ca jiit melokaan wu jafe-jafe la te danaa ko tudd insha allahu taala bu ma ko mënta def ñaari dars benn baxs bu yaatu bu ci benn borom xam-xam def muy Muhammad Salih al Munajjid ci sabab yi nga xam ne ci la jaam bi mën a jaar ba xushuu mu mën koo am ci biir julli ndax la shakka ci ne ñun ñëpp julli nañ takkusaan la shakka ci ne ñun ñëpp julli nañ tusbaar ak suba ak yu mel noonu waaye boo doon nat ñi nga xam ne seen julli xushuu am na ca te ñooñu la yàlla aj ak texe awalan ci ñoom da ngay fekk ne boo moytul lim bi dana néew kon lu jafe-jafe la mu am fanweeri sabab ak ñett yoo xam ne dana dimbale doomu aadama ci mu mën a am xushuu googu boroom xam-xam boobu def ci taali bu yaatu te am njariñ insha allahu taala danañ fexe ba mu yaatu ba mbokk yi mën cee jot ñëpp mën caa jariñ kon alladina ña nga xam ne way gëm ya nga xam ne hum ñoom xaashiuuna fi salaatihim alxushuu li ñu tekk ci luga al arabiya mooy assukuunu wa tumanina wal inxifaad dal wala suufe baatu xushuu loolu lay tekk ci sharia nag ak ragal lay doon bu nekk ci xol jaam bi ëmbal ko boroomam ay jeexitalam bi feeñ ci cëri boroom xasiyatun takunu fi lqalbi fa tazharu athaaruha ala aljawaarih ak ragal yàlla gu nekk ci biir ak xol ay jeexitalam bi feeñ ci ay cër boroom bi subhanahu wa taala alxushuu min ko limaale ci melokaani ña nga xam ne dig na leen ak njéggal ak yool bu rëy fi inna almuslimina walmuslimat walmuminina walmuminat walqanitina walqanitat walsadiqina walsadiqat walsabirina walsabirat walxaashiina walxaashiat ñooñee ñëpp aadda allahu lahu magfiratan wa ajran azima xushuu borom bi itam mi ngi ko limaale ci melokaanu waytexe yi nga xam ne ñooy donnu firdawsi ëllëg nasalullah taala bi mahdi juudihi wa karamihi an nakuna minhum ñi nga xam ne ñooy donnu al firdaws kon firdaws
ajana la joo xam ne defe naa du ajana ju ndaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na su ngeen dee ñaan yàlla aljana du ngeen ko ñaan alfirdaws nu ko waxee ida sa'altumullah aljanna fas'aluhu alfirdaws ñaan leen ko firdaws ndax firdaws fawqahu arshu rahman maanaam arshi borom bi subhanahu wa taala daf koo féete kaw mboolem ajjana yi nga xam ne da ngeen koy dégg ñuy ay ajjannaat yu bëri seen ndox yëpp firdaws lay bàyyi ko maanaam minhu tafajjara anhaarul janna dexi ajjana yëpp ci firdaws lay bàyyi ko ñoom nag seen borom subhanahu wa taala féete leen kaw ci kaw arsh kon doonul ajjana joo xam ne ju ndaw la ajjana ju kawe kawe borom bi subhanahu wa taala itam leeral ne xusuu googu képp kum nekkul ci yow julli dalay jafe xusuu googu kum nekkul ci yow julli dalay jafe day metti ci yow lool wa innaha la kabiratun illa ala al xaashiin julli lu rëy la lu diis la lu dul ñi nga xam ne melokaan woowu dafa nekk ci ñoom muy melokaan xusuu moo tax doy na lu sëkk ci li ñu jàng ci téere yi faraidu salaa 15 ñeene 16 nga xam tey faraidu salaa ba àggal waaye ba léegi jàngalaguñ la secret bi nga xam ne mooy tax sa julli baax muy alxusuu néewaa na téere fiq booy dem ñu lay jàngal wan yoon ngay jaar ngir mën am xusuu ñun ñëpp jàng nañ faratay julli jàng sunnay julli ba mën koo lim suñuy baaraam waaye nag jànguñu wan yoon la ñuy jaar ngir mën a am xusuu gi nga xam ne ci la borom bi subhanahu wa taala wékk alfalaax waaye wékk ko ci julli rek bàyyi xel ne naafiq yi dañuy julli wa ida qaamu ila salaati qaamu kusaala dañuy julli wala yaatuuna salaata illa wa hum kusaala dañuy julli naafiq yi dañuy julli bu baax a baax waaye li teqale diggante julli ku gëm yàlla julli koo xam ne naafiq la mooy loolu yi ma tudd léegi alladina hum fi salatihim xaashi'un ñi ëpp ci borom xam-xam yi ci aay boobu la ñuy tegtaloo ci ne kon jaam bi buy julli dafa war a sëggal bopp bi di xool fi muy sujjóote ñoo ne ci xadis boo xam ne alxaakim moo ko génne ala sharti ash-shaykhayni Aïcha radiyallahu anha ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu ma saan di julli ta'a ra'sahu wa rama bi basarihi nahwa al-ardi day sëggal bopp bi di xool fi muy sujjóot imam Malik al-Malikiya ñoom dañoo waroo ak jumhur ñoom neen kiy julli na xool xar kanamam ñu ne su ngeen ko sukkandiku ñu ne bu doon xool barabu sujjóot bi dafay aajowoo lu xaw a nuroog inxinaa faaw ma xaw a sëgg tuuti te loolu dafa dàpponteeg alqiyaam mooy taxaw gi nga ko sant ci biir julli dàppante na itam ak fa walli wajhaka shatr al masjid al haram maanaam na nga jëmale sa xar kanam shatr al masjid al haram maanaam dalika mooy bu ko sëggalee rek amatul loolu wa ala kullin gannaaw xadis root na ci bàyyi ko ci sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni ko al imam seen xëy ci waxee duutuñu diglu geneen wax nit buy julli na xool barab bi nga xam ne fi lay ci joote ndax loolu bokk na ci li koy dimbale ci mën a am xusuu li nga xamee ne saalixuuna ji boole waa dana ci saw bi tax nit ci mën a am xusuu alfalaax am na ñaari maana am na maana moo xam ne li muy tekki mooy alfawzu bil matlubil akbar te ab jullit li gën a rëy fi moom mu koy sàkku mooy lan aljana wala taj'al dunya akbar hamina hunaka ba'd almuslimin ja'alu ad-dunya akbar hamihim fa in naalu ad-dunya fa ka'annahum naalu kulla shay wa in kana min wara'i naylihim ad-dunya fuqdanahum al-janna donte buñ amee addina day ñàkk alaxira tam ñoom jaral na leen jéenéer leen seen soxna ku ma soona ñëw ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam doon daanu ay rab ne ko dama bëgg nga ñaanal ma yàlla maanaam ma bàyyi daanu salaatal ne ko bu la neexee ma ñaanal la waaye
bu la neexee itam nga muñ waaye falakil janna ba mu déggee turu aljana ci yëf yi rek daa daal di wax ne kon day muñ moom waaye kon leen na ko defee ci lu mu bëgg ñu ñaanal ko mooy su daanootee maanaam bu mu futtee ko awraam di feeñ waaye maanaam daanu gi moom nañ fi bàyyi muy daanu moom seetal comme mbirum àjjana dugg na ci rek nay daanu waaye kersa ci jigéen ngir bañ daraam di feeñ waral sunu jigéen ñi nga xam ne dofuñu dara jot leen waaye seen awraam ci biti kee nag même xaala ba muy dofee moom nga xam ne xel mi dikkatu mi nee na ca jamono booba la bëgg awraam bañ a feeñ xam nga li wax xam nañ ko nii maanaam ba nga xamee ne moom dof na ba nga xamee ne xel mi nekkatu fa ba nga xamee ne lislaam tuggatu ba lay ñaan sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ñaanal ko yàlla awraam bañ a feeñ nga jeeneer ko ci suñu jigéen ñii di traverse fii di dem ak a dikk dara jotu leen waaye ñoom foofee la ñuy feeñale seen awra sori bu metti jaar na ci diggante parce que ñu njëkk ña ak ñu mujj ñi kon al fawzu bil matlubil akbar def na ko firi al falaax waaye al falaax itam dana tekk al baqaa'u sarmadi sax bu continué di wéy def na ko firi al falaax ñëw na ci loxol arabiya luy wane ne al falaax def na ko tekkee al baqaa mooy ak sax suñ xiiti nee na ku dugg aljana ku nekk da nga am falaax bi maana yayhi almazkurayni almaanayaani alladaani dakarna lil falaaxi bi kulli waaxidin huma dégg nga da nga ko am insha allahu taala ndax aljana gannaaw dugg nga fa mooy fa almatlubul akbar waaye doo fa génn te kon am nga albaqaau sarmadi nee na kon laa maania ci ñu xamlu aaya bi ci ñaari maana yeeg an naxmil al ayata ala maana yayha wala ala maana yayil falaax ala maana yayil falaax ñaari maana yi falaax yi bu doon ñu neexee ñeen ko ci aaya moo tax bu ñuy noddu ak bu ñuy liqaam yëpp xayya alal falaax boobu bu ci nekk mën nañ ko cee yéen ñaari maana yëpp sax na kon foofu rek mënoon nañ fee yàgg waaye dañoo bëgg jël aaya ba mu jeex ñu soog a dellu si ci maanaam baxs boobu bi nga xam ne waxoon nañ ko léegi kon seen melokaan wu njëkk jullit bu nekk na xool balil insaanu ala nafsihi basira digganteem ak borom mu xool ba xam buy julli est-ce que xusuu googu mi ngi ci moom su ci nekkee fal yaxmadillah subhanahu wa taala wal yasalhu an yusabbita hadihi sifata almahmuda fihi su fekkee ne nekkul ci moom na ñaan yàlla mu saxal melowoowi ci moom ñaareelu melokaan way gëm yàlla ya mooy walladina hum anil lagwi mu'ridun ñi nga xam ne mu'riduna way dëddu lañ anil lagwi ci ay caaxaan ak i neen borom bi subhanahu wa taala dafa boole waale ci melokaani way gëm yàlla yi mooy dëddu allahu aslul lagwi mooy ma la faidata fihi min al aqwali wal af'al lépp lu amul njariñ wax ju amul njariñ jëf ju amul njariñ day dugg ci biir allaibu wal lahu te waxoon naa allaib ak lahu mi ngi gën di feeñ ci maanaam kii seetaan football bi ak ci koy def ak kii seetaan lamb ji ak ci koy def kee ci laib la nekk kee nekk ci lahu mooy fa moo xam ne da ngaa fàbbee ko yow nekkatoo amatoo kooku seetaan kat lamb foofu fekk day toog ba yàgg mu jug day toog ba yàgg yëf yi du ko doyee ci man toog gi rek du ko doyee te day jug bu jugee taxaw ba yàgg maanaam jàllaat gën a jàllaat nga xam ne fit wi tëf ji muy def fii nga xam ne xamagut natiija bi daanaka nekk fi dara sax mën naa tiitle ab oto mën naa mbëkk fenn ci buntu kër ba masalan mi ngi ci biir di teewlu du ko yëg man nga koo woo sax ci añ mu suuf ak yeneen te loolu ñun ñëpp xam nañ seetaankatu football bi ba tey kadaalika noonu lay def seetaankatu lamb yi itam kadaalika noonu lay def bu daanu amee ku daane ba àggal mu yuux léeg-léeg mu génn daw lu sori te dawul dara di wax lu bari te waxul dara
su noppee nag dajaloo ak ña nga xam ne ñoo ko bokkoon di seetaan ñu commentaire bu fekkee ne ginnaaw takkusaan la ñu nekk fekk commentaire maanaam ba su boobaat li gën a yéeme nag mooy buñ ko doon rédimité sax moom loolu noonu lamb jooju dana faralaat te jeex na ba pare waaye fii ne dan attan na ko seetaanaat attan naa faralaate waat itam ba tey nga xam ne seytaane gis nga ni muy jekkoo ay doomu aadama léeg-léeg balaa naka duñ xaw a doon ay nit nga seetaan nga xool ko ci waykat yi ba tey noonu am nañu mel noonu bu ñuy way nee ñu ma ci journal bi laa ko dégg nee ñu Michael yu bale na fukk ak ñaar ci ay nit ñoo xam ne nee ñu dund gi sofatu di ñoom dara fukki nit ak ñaar ñoo xam ne ba Michael dee ñoom itam dañoo dee la ilaha illa subhana keroog bi faatoo ci guddi googu nga di ko seetaan Jazeera ñu génne hôpital bi nga xam ne fi la nekk moo la ma fépp daanaka amu foo jaar ñuy xaar néew bi génn subhanallah ko jërul Michael soriwul dara amoon na fi waykat boo xam ne gars yi ci kaw garab yi lañ doon yéeg ñu def ko direct ci rajo yëpp ñuy wax nañu demee yooyu ila axiri yooyu yëpp ay laxu la ay xeeti neen la yoo xam ne moo xam neeni wax la moo xam ay neeni jëf la ñi nga xam ne way gëm yàlla lañ ñoom yooyu doo leen ca dégg doo fekk mukk waa joo xam ne gëm yàlla gu wér na péng nga di ko fekk muy teewlu yu mel noonu du football waaye du lamb waaye du ay musique waaye du lenn loo xam ne xeeti caaxaan la nga di ko ca dégg du am même bu ko romboon moo xam sabarga la moo xam lu ma doon way daa marru bi la koy marru kirama ñoom dañuy romb jàll wa ida sami'u lahwa a'radu anhu seetal bu ñu déggee wa ida sami'u lahwa fayal wala ñu jug ñoom dem wa ida sami'u lahwa a'radu anhu benn bu fekkee ne dañ ko romb itam marru kiraman wa ida marru bi lahwi marru kiraman xam nga ne koo xam ne boo ko rombee doo ko jaar boo ko déggee sax say nopp doo ko def foo tax koo xam ne bu ko rombee jaar bu ko déggee sa sax ci noppam doo ko def suñu borom dafa tëj bunti yëpp way baaxee nee na wa ida sami'u lahwa a'radu anhu moo tax ñu ne noonu itam bul di jéem a baaxlu di ci jéem a gëstu daal ndax maanaam xam-xam bi amul njëriñ soo ko xamee pare njëriñ bëri léeg-léeg dégg naa benn waaye boo xam ne nee nañ ku baax la woon day sax mu ñëw buñ koy seetaane am kum fekk nag aw suñ bi yow na di seetaan yi suñ bi yëpp na seetaan waaye boo koy wax loolu dafa nekk ab bij di waaj a dugg moom ci boppam bi mu wéqee ndeysaan da ko def ba pare am kersa lool daan parce que yooyu yëpp la yàlla wax wa ida marru bi lahwi boo ko defoon rek loolu dana judd fekk wa ida marru bi lahwi marru kiraam fi ci muy yedd rek waaye ci yedd bi ci waaj a dugg rek mu def na noo xam ne ni ma tëyu ko tëyu kon yu mel noonu itam maanaam wax dëgg yàlla boo defoon la yàlla waxoon wa ida sami'u lahwa a'radu anhu wa ida marru bi lahwi marru kiraman ila axiri walladina hum ani lahwi mu'ridun allahu ibnu kasir nee na dafay dugg bokkaale borom bi subhanahu wa taala léeg-léeg ay jataay yoo xam ne yu xumb lay doon ay nit yor ay micro di wax lu man ñaari waxtu lañ wax lépp laxul yooyu ay jataay yu ñuy toog foo fi dégg kuurul qaala allahu wa qaala rasulu te ñaar li muy wax déglu ci ñaar yooyu ab leer ndax maanaa li ci gën a bëri bu fekkee ne ni tënku boppam ci ay waxam ci ñaar yooyu lagu rek lay daal yàlla kon Ibnu Kasir nee na ashirk day dugg ci biir waaye boo leen xeeti wax yi nga xam ne ay waxi mooy yàlla la yëpp li ko daal day dugg ci biir walladina hum ani llaahi mu'ridun foofu itam ku mat di seet nit ki na ci seet boppam waxtu wu ne xeeti lagu yooyu noonu fexe ba génn ci ba seet ci ci maanaam ndax bokk ci melokaan way gëm yàlla yi boo nañ seeni melokaan walladina hum li zakati faa'iluun ñi nga xam ne faa'iluuna way jooxi lay li zakati ñeel asaka wala faa'iluuna way jëf lay li zakati maanaam loo xam ne day tax ñu mën a sellal seeni bakkan ñaari firi yëpp rot na ci Ibnu Kasir nee na boobu ngeen ko ci ñaari maanaa yëpp am na ñoo xam ne nee ñu
faa'iluun sunu boroom ñi muy waxal mooy ñi nga xam ne dañuy góorgóorlu ngir laabal seeni bakkan min darati shirki wal maasi ci tilimi bokkaale ak tilimu ay mooy yàlla. ñu ne leen bu ngeen sukkandikoo loolu ñu ne ci ñetti yëf ba ca jiitu mooy haadihi suura saar wi nga xam ne ci la aaya di wàcc makkiya la wa zakatu innama furidat fil madina azaka ñi ko farataale Madina ci atum ñaar ci gàddaay te aaya bi fi mu rot saar yu mu rot Makka la wàcc kon loolu sunu benn tekkal la beneen ba ca def mooy suñu borom subhanahu wa taala bu fekkoon ne azaka lay wax dana am beneen taabir bu mu joxe bu bokkut ak faa'iluun comme ni nga xamee ne saa bu fekkee ne mi ngi wax moom yàlla ci wàllu joxe azaka baa ko kiitaa lay jox wa yutuuna zakat waaye fii buntu faa'iluuna la jëfandikoo loolu day la tere ne kon jëf la yoo xam ne way gëm yàlla yi dañ koy jëf te mooy lan góorgóorlu ñu sellal seeni bakkan ci tilim tilimi bokkaale ak tilim tilimi mooy yàlla yi ñaar mooy taabir bi yàlla jëfandikoo au lieu que mu ne walladina hum li zakati yu'tuun mu ne walladina hum li zakati faa'iluun ñett mooy yàlla miin nañ ko ci alquran mooy lëkkale diggante julli ak lan ak azaka te fii lëkkale wu leen dafay jaarale walladina hum ani llahwi mu'ridun te ñun liñ miinoon mooy suñu borom di leen lëkkale ci wa aqimu salaa wa aatu zaka wa iqamu salaa wa itaa zaka yaxaafuuna yawman tataqallabu fiihi al-quluub wal absaar ila axiri mii ne borom bi lëkkale wu leen ñeneen ñi nga xam ne ñoo xam ne zakatul amwaal la ci borom bi jublu nee nañ leen ànd nañoo gi yéen ci ne aflu zakaati ni ko farataalee mag waaye nag bu ñëwee ba Madina ci lañ farataal li nga xam ne mooy ansaab bi mooy nusu bi maanaam nisaab bi ñu muy toll ak almaqaadir yi nga xam ne mooy ñu xam ci mboolem xeeti azaka yi fu muy toll ñu soog caa génne azaka loolu Madina lañ ko defee waaye aflu zakaati moom amoon na mag maanaam liy firnde ci loolu mooy wa aatu xaqahu yawma xasaadi saar wi wàcc makkiya la ila axiri waaye tafaasiil yi ci waroon a yokku nag kooku dañoo dem ba Madina yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci waxyu mu soog koo jàngal xëy beneen bi ci def mooy bu fekkee ne dañoo yan aaya bi ci li ngeen wax léegi ci ne liñ jublu ci bi zakaat yi ci aaya bi maanaam doonu jëf yi nga xam ne moom la jaam bi di sellale boppam wala bakkanam ci xeeti mooy borom bi subhanahu wa taala su fekkoon ne ci loolu lañ ko yal bi anna al-murada bi zakati fi hadihi al-aya ghayru al-a'mal allati tuzakka biha an-nufus min danati ash-shirk wal ma'asi bi anna law hamalna ma'na az-zakati ala dhalika kana shamilan li jami'i sifat al-mu'minin al-madhkura su fekkoon ne dañ koo yan moom aaya ci li ngeen wax léegi lan lañ wax léegi yan ko ci man maanaam mooy jëf joo xam ne nit ki daf koy def ngir mën a sellal bakkanam bu fekkee ne loolu lañ wax kon li njëkkoon a tudd ci njëlbeenu saar wi muy as-salaatu ma'a al-xushuu'i kooku itam day dugg boobu jëf ji jaam bi mën a jaar pour sellal bakkanam julli ma'a al-xushuu'i da caa bokk li jaam bi mën a def ngir sellal bakkanam al-i'raadu ani lahu da cay bokk te kon subaa bi mu jaradu takraar rek lay doon te dañ wax ne at-ta'siis wal istiqlaal yan maanaam ci ta'siis ak iqlaal mu yor maanaam bu beddeeku moo gën ñu koy takraar di répété waat xam nga loolu leer wala léegi su ko defee ñi nga xam ne dañoo wax ne borom bi subhanahu wa taala li mu ci jublu mooy wàllu joxe azaka mii nee nañ ay tontu woon nañ léegi ci benn tontu bi ma wax léegi mooy nangu nag ci ne aflu zakat yi ñu ko farataale Makka waaye nag yonente bi alayhi salatu wasalaam azaka yi nga xam ne moom lañ farataale Madina ci atum ñaar mooy yi nga xam ne dañoo am nisaab yi nga xam ne dañoo am nisaab ak yi nga xam ne dañoo am ay maqaadirul xaasa loolu la ñu farataale Madina beneen bi mooy faa'iluun ñu leen bëggee jaaxal arab day wax faa'iluun fekk li jur mooy mu adduun li ci firnde ci loolu mooy Umayya ibn Abi Salt ñi nga wax naan al-mut'imuuna at-ta'aama fi sanati al-azmati wal faa'iluuna liz-zakawaat
te baatu wa fa'ilun li zakawati li ci jublu foofu mooy ñi nga xam ne dañuy joxe azak mooy dañ koy jox moo tax Ibnu Kasir nee na mën naa am suñu borom jublu ci aaya bi sellal sa bakkan ci bokkaale waaye jamtal na itam ñaari maanaa yëpp doon maanaa yoo xam ne yu jublu la te loolu sax bu amee ñaari maanaa yooyu nga xam ne mooy sellal sa bakkan ci lépp loo xam ne xeetu mooy yàlla la ak lépp loo xam ne xeetu bakkaar la ñaareel ba mooy génne wàllu alal ba tey génnul moom joxe alal jooju génnul tazkiyatu nafs ba tey ndax yonent bi alayhi salaatu salaam bokk na ci illa bi tax mu di ko jël ni ko yàlla waxe xud min amwaalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha kon ñaari maanaa yëpp jamtal na mu doon maanaa yu ci jublu aaya bi attan na ko maanaa borom bi teg ci walladina hum bokk na ci melokaan way gëm yàlla yi walladina hum ñi nga xam ne xaafizuuna dañuy wax dañuy téye mumsikuun li furujihim seeni pëy dañ koy sàmm du wéy rek kon mu metti de illa ala azwajihim xanaa ci seeni soxla aw ma malakat aymanuhum wala loo xam ne seeni ndijoor moo ko moom muy ay jaam muy ay saraya masal ak tafarri bil iman ñooñu moom fa innahum ghayru malumin duñu ñu yedd ci ñàkk seen fay moom yi ci ala azwaajihim seen soxna yi ñu leen may wala ñàkk ñu ko ñàkkatee moom seen fay yooyu ci seen jaam yi nga xam ne ñoo ko jënd ba mu lew leen doom fa innahum ghayru malumin kenn du leen yedd ci loolu yi nga xam ne moom la ñu def waaye fa man ibtaxa koo xam ne daa sax waraa dalika loo xam ne man ca gannaaw loolu lu nekk ci gannaaw loolu mooy loo xam ne du soxla ak pas-pas nekk ko loo xam ne amu ko ci milkul yemin dug jaam ñooñu nga xam ne ña ngay sàkku waraa dalik fa ulaika gaa ñooñee hum al aadun ñooy ña jéggi dayo ñooy ña nga xam ne dañoo romb fa yàlla daganal jàll maanaam ñooy dañoo romb fi suñu borom waxoon ne nañ ci yem ñoom jaar jàll loolu nag dana dugg ci biir lu bëree bëri dugg na ci biir az-zina moo ci ñëkk dugg bu ñu neexee yonente bi alayhi salaatu wasalaam liñ ci wax xam nañ ci buntu boobu nga xam ne mooy sëy bu ñu tëkkut wàllu zina dugg na ci biir ndax xam ngeen ne kooku du soxna tey dug jaar dugg na ci biir al-liwaat mooy góor buy sëy moroom loi bi nag dégg naa am na ci biir réew mi de dégg naa dañ ko kii sirran waaye mi ngi fi de waaw mi ngi fi waaw xam naa ngi borom bi subhanahu wa taala ki jéggi maanaam ki dem ci moroomu góoram ne ko dama bëgg nu takkante waxaw loolu naa ko koy wax am na ngeen koy def rek waaye du ngeen ko wax laa yaakaar aji ba tey mi yow kooku si xaaq la ba tey si xaaq day dugaale ci biir ñaari jigéen ba tey dañuy def loolu si xaaq bàyyi xel ne loolu ba tey yi am ak it maanaam bu fekkee ne da ngeen di tëri masala da ngeen di tëri nga dugg toog mu ñëw toog di sa moromu góor na yow foofu maanaam xel nekk loolu yéeme la maanaam mara borom bi subhanahu wa taala fi surati shu'ara da leen atatuna dhukrana min al-alamin wa tadruna ma khalaqa lakum rabbukum min azwajikum bal antum qawmun aadun faman ibtagha wara'a dhalika fa ulaika humul aadun bal antum qawmun aadun ndax nag léegi li leen defe mooy dikkal góor ñi bàyyi li leen yàlla bindal muy ay soxna wa tadruna ngeen bàyyi ma khalaqa lakum rabbukum min azwajikum yéen daal yéen ay nit ñu jéggi dayo bal antum qawmun aadun ñoom nag bañ ko daan def ci seen jamono ku ko defandoo woon ak ñoom maanaam ngay jéem a laab waaye dañ ko waroon a def akhriju aala luutin min qaryatikum innahum unaasun yatatahharuun ñoom jàpp nañ ne ñoom ñoo laab ramani bidaaya suman sallat doogu arab yoo maanaam tawat ba pare ne yaa tawat maanaam tawat yow su ñëm ba pare tuumaalaate
ñoom loolu la ñuy def ila axiri kon loolu dugg na ci biir mooy az-zina dugg na ci biir al-liwaat dugg na ci biir al-mutaa chia yi dañuy dagana li wax mutaa mooy sëy boo xam ne sëy contrat la dangaa dajeeg jigéen ji rek nga ne ko léegi comme man dama ñëw fii doon fi gan te wóoruma maa boobu dama laa bëgg a takk gi nag du doon guy continuer maanaam ñaari weer laa lay rek su may dem daa lay bàyyi ne kon mutaa la bànneex rek la mutaa ngeen d'accord ci loolu sëy boobu dugg na ci fa ma ni taxaw waraa daale lu tax xam nañ ne moom waajal bu jaaw ñaare ba ci def du soxla ndaxte maanaam li war a tabaxu ci kaw bu fekkoon ne sëy la dañu du tabax maanaam li nga xam ne moo waroon a tabaxu ci bu fekkoon ne sëy la loola da ca tabax mooy lan lu wàllu miiraas bu waajoo di deewal ñu ne doo ko doon parce que l'islam considéré wul loolu daf ko araamal mu doon nag Xaybar la yonent bi alayhi salaatu wa salaam araamale mu tax moo tax moo def lawaazimu zawjiyya du ci mën a topp te comme lawaazimu zawjiyya topp ci rek day war a nekkoon du sëy du daal ne biir al istimna muy jëfandikoo sa loxo yow góor gi ngir sa jumtukaay ba nga xam ne boo amoon soxna mooy bala la waroon a bàyyi ko fi yow boo doon bu fekkoon da ngay am soxna loola nga di ko génneel sa bopp yow te di ko génneel sa loxol bopp loolu dugg na ci góor la dugg na ci jigéen da koy def maanaam jigéen ji da koy def mais góor gi itam ka da koy def su ma juumul su ma naa am muy si xaar lu araam la te lu bëri la ci ji jamono te lu bon la te lu bëri ay lor la bokk na ca lor ya mooy maanaam an-nisyaan muy fàtte bu metti lool goo xam ne dafay dal jëmi aji def ci boppam bokk na ca ak nelaw yu bëri lool yu koy faral di dal la koy jur nag bokk na ca di faral di fitnawu ci mbedd gi ci ñii nga xam ne lambari suba lambar la bi ngoon seen awre yi nga def du suba ngoon day waxambaane te lañ la waxante boobu wóoru te da ngaa waroon a woor ndax boo wooroon yooyu day dam ni ko yonent bi alayhi salaatu salaam jàngi loolu yëpp ci loxoon jàngi bokk na ca mooy boo demee ba am soxna dana ca bàyyi ay jeexe tubaab yi nag seen biir téere yi dañuy jéem a wane moom ñoom docteur yu bëri bëgg a wane ne loolu lor niwut mais lor yu rëy moo ci ne yoo xam ne ay borom xam-xam daal nañ ci ay téere pour jàngale wane ne ay lor yu mag a mag da cee nekk seetaan ay xeeti film yu baaxul yi daf koy jub ila axiri ndax doomu aadama mooy faral di def bu demee ba bànneex ñu muti ci moom dëkk fenn bu ko jaar mu def loolu kon loolu dafa araam Abu Hanifa Ahmadu déedéet Malik Shafii ñoom ñëpp dëppoo nañ ci ne dafa araam Ahmadu ibn Hanbal moo am problème fii tuuti boo xam ne ñëpp jaaxal na leen mooy nee na moom daf koo xiyaar ci génne deret ju dee li ñuy wax al-mard wal hijaama bëgg koo daganal waaye suñu xëy yi borom Adwaa'ul Bayaan nee na maa waaxini fii moom xiyaasam bi li ñuy tuddee faasiqul i'tibaar la mooy xiyaas bu fiiroo ak nas xiyaas bu fiiroo ak nas dañ ca sànni jàll ndax fiiroo ak nas ndax te illaa yàlla ñaar rek la ci seetee maanaam sa pays nii ñaar rek la ci seetee mooy sa soxna ak sa jaam lu ko génn da ngay daal dugg ci fa ulaa'ika humu l-'aaduun loolu borom xam-xam yi dañ ci yeete lu bëree bëri ci téere yi te mu doon loo xam ne ñu bëree bëri ci ay waxambaane dañ koy faral di def nañ xam ne lu araam la Ibn Arabi moom nee na buy nee na maanaam loolu moom kenn waru ko woon a tudd sax waxuma di wax mbirum daay xam ak dëgërul maanaam waaw su ko defee nag loolu boo gisee ma taxaw ci lu bëri mooy xam naa ne lu am la lu tasaaroo la te da koy jur bokk na ci fitna yu bëri yi nga xam ne moo am ci ji jamono waaw yooyu mel noonu da koy jur fa man ibtagaa waraa daalika fa ulaa'ika humul aaduun koo xam ne sàkku na lu nekk ci ginnaaw loolu rek ñooñee ñëpp al aaduuna lañ maanaam dañoo jéggi dayoo mu def nag ñu war a tuub jéggul borom bi subhaanahu wa taala ndax xam nañ ne tàbbi nañ ci njuumte
ndax laal nañ loo xam ne yàlla dafa ko doon araamal su ko defee en tant que ab jullit boo xam ne doonoo maasum di tàmm ci li nga xam ne moo di ay bàkkaar la la war mooy jéggalu yàlla walladina ida faalu faaxisha ñi nga xam ne bu defee lu ñaaw wala ñu koñ seen bopp aw zalamu antum zakarullah dañu daal di fàttaliku yàlla fastaxfaru li dunubihim jéggalu seen bàkkaar yooyu wa man yaxfiru dunuba illa allah wa lam yusirru ala ma faalu hum yaalamun ulaika jazaau maxfira min rabbihim ila axiri kon ab laaj ndax jigéen ji moom bu amoonub jaam sañ naa wax ne jaam bii daal mën nañ sëy ak man waaw ndax sukkandikoo ci aw maamalakat ay maanum ndaxte kooku nee na ci milkul yamin moo ko moom ci milkul yamin jigéen dem na ko jamono Seydina Omar ñu indi ko mu seq ak ab jaamam ñu wax mu ne aaya boobu moo ko wax jamono Omar Abdul Aziz itam jigéen ñëw na fa ñu indil ko maanaam jaam bu mu yoroon mu seq ak moom mu wax ne aaya bi ci la ko déggee ñu ko rek wax dëgg yàlla Omar laaj gaañu ne ko kii dafa tawil ab aaya kon bu ko raj waaye la ko def xaw ma ko raj mu lu tane ndax nee na ko yow maanaam feeg yaa ngi dundati góor ñëpp araamal nañ ko ci yow waaw bu dee kay dama mën a dal si dafa nafi waaji dafa wax nañ ko jaay mu génn moom jaam boobu noonu parce que ñoom dugguñu fii aw maamalakat ay maanu moom du jaay ne jigéen ji bu amee ab jaam rek dégg nga di seq ak moom bu ñu waxee mu ne suñu borom ñam seet ci maanaam saa jaam bi bokku ci déedéet kon aw maamalakat ay maanaam ñi concerné foofu mooy góor ñi nga xam ne ñoo am ay jaam sañu séq ak ñoom ñi nga xam ne am nañ ay soxna itam dañu ñi nga xam ne am nañ lu ëpp ñeent li ñu yor ba tey ci soxna fi shariatina al islamia gayra asaqati moo dugg ci islam indaale bu fukki soxna salaatu la ne ko am fi arbaan téel ñeent ñi o faare ba yow na da nga teqale ko ñu ci def alxulafa al arbaa assahabatul kiram kenn ci ñoom ku mas a am lu ëpp ñeenti soxna amu ci fa man istaxaama ala dalika parce que suñu borom mi ngi daganal na ko ba àggal bu la ñeent doyut dara doyutu la bu la ñeent doyut dara doyutu la te ñeent sax yow ngay jox leen sa àq ak jafe waxuma laa nga dégg koy wéy balaa nga dégg ko di wéy su ko defee kon loolu dañ ko bàyyi xel tabbay yi baat yi ñuy tabbale di ko wax sañ-sañ sharia yi sañ-sañ nekku ci xamul ba bu ci sañ-sañ amoon ku ko ci njëkk a am kan sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lu ko defañal am moom mais lu ci sañal boppam nit lu ko defañal nag am na xaarisata wa mra'atan mu'mina in wahabat nafsaha li nabi in arada nabiyu an yastankiha xaarisatan laka min du moom ne ko koo sañal mu sañ ko moom li nga xamal ne moom ñoom suñ ta def mooy li ma tuharrimu maam loolu mooy amul sañ pourquoi ngay am lu yàlla def na ci yow li war a amul ci sañ-sañ mooy inni axaafu in asaytu rabbi man nii di yonente bi maa ngi ragal su ma moyee yàlla adaba yawmin azim te nag ku fi bëgg jéggi loolu yi kaa ñu laaj la ba na da ko doxale ni ko Seydina moo doon doxale salaatu bi moom amoon na lu ëpp ñeent ci ndigalul yàlla waaye kenn ca doon ab jànq est ce que yow miy jéggi loolu kenn ci doon jànq njëriñ ñëpp duñ doon jëpp am na ngay taale gerte loolu itam am laaj la buñ jëf jëlee bu fekkee rek ñu jëlee moom mënoo leen bay benn bi pro kenn la ci Sayyidina Muhammad amoon muy Aïcha ñeneen ñi denc ñëpp ñu ci bëri am na ñaari borom kër door a ñëw ci kër te sax am na ci ñoo xam ne li tax mu denc leen te nga xamee ne ñii ndigalul yàlla jël sukkandiku denc leen Juwayriya daf koo denc ak jiiram ñëpp dugg ci lislaam jigéen ju barkeel jooju ñuy wax bu ñu xoolee benn bi di Jahsh la tax mu denc ko xam ne dafa am benn aaya bu bon buñ doon yàq muy li ñu wax sa doom ji nga xam ne sa doom yi tabat ni dong la araab yi dañoo waxoon ne bu wàccee soxna suñu ko tag suñu borom ne ko yaay jiite yooyu ba xam ne loolu teguwut fenn su ko defee ni ngay laa yakuna ala al muminina harajun fi azwaji adiyahi ida qadaw minhunna wataara boo ko xoolee itam kadalika ci Umu Salama nga xool ko ci maanaam ku mel ne kële nga xam ne mooy doomi Abu Sufyaan jaram la noonu la
gis nga moom itam Abu Sufyaan noonu gi amoon digganteem sallallahu alayhi wasallam bi mu dencee ram la rek mu daal di mu saara moom bi amee ni mu daal di commencé jeex ak itam nag jël sa bopp di wax yaa ci Sayyidina Muhammad doon nangu noonu loolu moom duñ ko nangu jël sa bopp di wax yaa sa doomu yonent di wax yaa sa ko mat koo te yàlla yéen woon ci jaam yi loolu moom duñ ko nangu ndax doomu yonent su ko defee kon bari léeg-léeg dina yooyu mu juddu moom yooyu moom liñ ci la mi di lan waaw mi loolu mbiri sharia daal ñu daal bu ñuy wax ci cadre sharia dañ lay wax ne rek jéggi ñeent moom l'islam mayu waaw ku fekkee ne kuy accusé nag accusé sharia moo wax ne ñeent ci lañ war a yem waxal sharia soo bëggee jéggi dem sa yoon ila axir fa man ittaqa wara dalika fa ulaika humul aadun li ñu wax itam aw wax xam nañ bu baax ñu bëri ci ji jamono waxambaane yu bëri am nañ baax subhanallah lu yéeme nga jokkoo moom muy jokkoo yow te kooku nag waaye doo baax dégg nga wala nga sama xarit léeg-léeg nga defal sama sama xarit la dañoo xaritoo surtout ñuy jàng école nag ñoo ngi faral def ñoom moom duñ am far nii ndax day jëf waaye dañu am sama xarit la yooyu yëpp wala dalika parce que du soxla tarub jaam yi du soxla tarub jaam kon ñu ngi noonu yooyu lañ koy bàyyi léeg-léeg tamit nga wax ne lañ ko fa yebal mu ñëw ko am fa lu mat weer di xëy di la fóotal ak di la toggal ak yooyu nga na ko àggu noonu rek waaye du soxla nga xam ne maanaam yow tappali daa bëri wala adalika leer na fa man ittaqa wala adalika fa ulaika humul aadun jigéen daal bu dul sa bopp si bu ne xanaa nuyoo jàng te nuyoo ba am na ci borom yoo xam ne nee nanguñ ko maanaam ila axiri fa man ittaqa wala adalika fa ulaika humul aadun walladina hum li amanatihim wa ahdihim raa'un borom bi subhanahu wa taala nee na foofu am na wax yu bëri yu fi rot yoo xam ne ci dama koy bañ a rotal waaye ku ci soxla mën ngaa dellu ca Shinqiti wala soxla bu bëree bëri mooy aljamu bayna al ukhtayni bi milkil yamin est-ce que dagan na wala dagan boole ñaari mbokk bi milkil yamin aaya dafa wax wa an tajma'u bayna al ukhtayni araamal ko aaya bi ci umum bi wax ne aw maa malakat aymanukum dafa mel ne ki mën ngaa boole ba tey comme lu mel ne Daawuda Zahiri ni ñu ko waxee waaye indi na ci àddina yu dëgër yi wane ne dëgënu ku ci bëgg a am lu wóor itam kadaalika mën nga caa delluwaat insha allahu taala walladina hum li amanatihim wa ahdihim raa'un bokk na ci melokaanu way gëm yàlla yi ñi nga xam ne raa'una dañuy sàmm arraa'i mooy alqaa'imu ala shay bi hifzin aw islah koo xam ne day taxawe dara di ko sàmm wala mu di ko defar lu mel ne xar yi dañ ko jox mu di ko sàmm wala ki nga xam ne dañ ko jox réew mi mu di ko sàmm ni ko yonent bi wax ne kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi kon ñi nga xam ne raa'una dañuy sàmm li amaanaat yi foofu nag moom ba tey mucc fi jafe lépp loo xam ne yàlla dalaa dénk loola digal la nga wattu ko loolee day dugg ci biir al amaan mbooleem sa cër yi la yàlla jox amaana la fi ñu doon sa bët yi amaana la sa ñoo dee xollu li koy firndeel ko lil mu'minina yaghuddu min absaarihim sa nopp yi sa ñoo dee déglu araam inna samaa wal basara wal fuaada kullu ulaa'ika kaana anhu mas'uula sa tànk yi ñoo dox dim ko araam sa loxo yi sa ñoo dee laal araam yëpp suñu borom dala koo dénk waaye dala koo sàmmloo muy sa juróom-ñaari cër yooyu benn bu ci nekk dañ la koy laajal ëllëg te benn bu ci nekk itam da ngay dem ba ci kanam yàlla ñu lay seet suñu borom nee na wa yawma yuhsharu a'daa'u llahi ila an-naar fa hum yuuza'u hatta idha ma jaa'u wa shahida alayhim sam'uhum wa absaaruhum wa juluduhum bima kaanu ya'maluun wa qaalu li juluudihim lima shahidtum alaynaa qaalu antaqana allahu alladi antaqa kulla shay yàlla nañu yàlla musal ci cër yi wax ëllëg te la ñuy wax maanaam doon loo xam ne aw lay def suñ ko waaye doon aw lay ñeent loolu jàmbi lo moo tax si cër yi bi gaa ñi meree cër yi ba bana li maanaam lu tax li ma shahidtum alayna pourquoi ngeen ñu seede alayna ñu ne antaqana allahu alladi antaqa kulla shay wa xalaqakum awwala marra wa ilayhi turja'un ñu jàppee ko am solo
muy wa ma kuntum tastatirun yéen nekku leen woon di làqatu maanaam li ci gën a bëri nit ñi ngeen di wattandiku ñu gis leen waaye ñun faale wuñ man yéen faale wuñ xam nu ma ko mën a waxe faale wu leen woon ñun cër ñi wa ma kuntum tastatiruna ay yashhadu alaykum sax parce que jamono bi nga xam ne yaa ngi waajal lu araam te jàpp ne noonu da koy wax yàlla gis bi da koy wax yàlla sa der bi day wax yàlla loolu doo ko def wa ma kuntum mu'tasirin loolu la ñu wa ma kuntum tastatiruna ay yashhadu alaykum sam'ukum wala absarukum wala juludukum walakin zanantum da ngeen a foogoon ne anna allah la ya'lamu kathiran mimma ta'malun wa dhalikum zannukum alladhi zanantum bi rabbikum ardaakum ñoom loolu ngeen joxoon ci yàlla moo leen alal fa asbahtum min al-khasirin léegi nag fa yasbiru fa naaru maswan lahum wa in yastaqibu fa ma hum min al-mu'tabin li wax yàlla ni leer kon yàlla ñu yàlla musal ci loolu ñi nga xam ne suñu borom nee na dañuy sàmm seeni amaanaat lépp loo xam ne nit dala jaa wuuru ba jox la ko ndénkaan day dugg ci biir fu ñu la dénkee dara fexeel ba loolee nga delloo waat ko borom addil amaanata wala taqul man xaana daf maa woor danaa ko war déedéet ndénkaan buñ la ko dénkee fexeel ba delloo lépp loo xam ne doonul sa yëpp fexeel ba loolee bul ko laal fexeel ba loolee bul ko sànq ndax dafay dugg ci ñi nga xam ne dañuy sàmm li nga xam ne mooy wàllu amaan loolu lu jabee ci jamono lool borom bi yi koy yëgle bari na bokk na ci inna allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha bokk na ci ya ayyuha alladhina amanu la takhunu allaha wa rasula wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun bokk na ci suratu al-Anfal walladhina li amanati wa raa'un bokk na ci ya ayyuha alladhina amanu awfu bil 'uqud bokk na ci wa man awfa bima 'ahada 'alayhi Allah fa sayu'ti ajran 'azima bokk na ci wa awfu bi 'ahdi llahi idha 'ahadtum yu bëri bëri yoo xam ne su borom da ci santaane nit ci war a góorgóorlu ci sàmm li nga xam ne ay amaana muy wàllu ay kóolute waa ni ak ay kóllëre moo xam kóllëre buñ am la seen diggal seen borom wala muy kóllëre buñ am seen diggal seen borom léeg-léeg doomu aadama kóllëre seen borom doomu aadama ci mbir daanaka bu ko jugee rek da koy daal di fàtte amatu ci soxla wala mu kóllëre seen diggante ba boromam kadaalika lii firndeel ne am nañu kóllëre seen diggal seen borom matal ko am ñu kóllëre seen diggal seen borom mataluñ ko mooy ñaari aay yi muy wàjjal wa minhum man ahada allah la in aataana min fadlihi lanasaddaqanna wa lanakunanna min as-salihin falamma aataahum min fadlihi li ñu dog baxilu bii matal nañu wala mataluñ min al-mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu allah alayhi ñooñu matal nañu wala matal nañ fa minhum man qada nahba wa minhum man yantadir wa ma baddalu tabdila bokk na ci Anas ibnu Nazir ci gazwatu Uhud gazwatu Badr daf koo faat mu ne wallahi bu ma yàlla fekkee la wootee benn xeex danaa wan sama borom subhanahu wa taala la may def man danaa ko war yàlla ci yàlla dogal Uhud ñëw keroog bi muy jub Uhud mi ngi naan inni la ajidu riihal janna min duni Uhud wallahi xeetu àjjana may xëy ci ëssëgu Uhud keroog ba faatoo benn rakk bu jigéen moo ko xàmmee ci ay baaraam wa illa juróom-ñetti fukki jam-jam lu ak lu topp fekk ne ko ci yaram muy ji borom bi subhanahu wa taala min al muminina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi surtout nag maanaam kóllërante gi jaam bi kóllërante boromam ca aalamu dar yàlla jël si ñoom kóllërante ñu bañ a jaamu seytaane alam ahada ilaykum ya bani adama allah ta'budu seytaane innahu lakum aduwwun mubin ila axiri wa awfu bil ahdi inna al ahda kaana mas'ula kon kóllëre itam sa diggal sa jaam sa morom jaam wala sa diggal sa borom ñi nga xam ne dañuy fexe ba yooya du laatu dañ ciy góorgóorlu ba sàmm ko ñoom itam bokk na ci melokaan yi ñi nga xam ne way gëm yàlla ni wala dina li amaanaati wa adim rawoon waaye julli itam suñu borom fonk tax na indiwaat na moom la ko béewoon moom la ko tëjiwaat wala dina moom ak ñi nga xam ne yu xaafizuun dañuy sàmmonte ala salawaatihim ci seeni julli ñi nga xam ne dañuy sàmmonte ak seeni julli matal rukooya sartiya mat sunna yi ñu fexe bam ñëw def ko ca waxtu wa def ko ca mbooloo ma léeg-léeg mu xaw a jëf léeg-léeg nga julli waaye doo ko defee ca mbooloo ma léeg-léeg nga julli njàpp ma baaxul maanaam njàpp ma defoo ko comme njàpp mu mat sëkk isbaaxul wudu léeg-léeg itam nga njàpp mu mat fexe ba jullee ko ca mbooloo waaye ba nga ñëwee téeru wala mën naa am itam sunna yi nga am yoo ca bàyyi wala mën naa am yi nga xam ne yonente bi alayhi salatu wasalam mës na julli te defu ko ba ngay julli da nga ko bàyyi kon loolu lépp dafay dugg ci buntu ñàkk a xàmmante ak li nga xam ne mooy jullit boobu
walladina hum ala salawatihim yuhafizun borom bi subhanahu wa taala digal nañu wattu julli sàmm ko xaafizu ala salawati wa salati wusta wax na ñi nga xam ne dañ ko sàmm itam fa xalafa min baadihim xalfun adaau salat wattabau shahawat ñi nga xam ne maanaam sànq julli adaau salat wattabau shahawat fa waylun lil musallina alladina hum an salatihim boo xool fii salatihim rek problème am waaye an salatin saawoona mooy danañ julli waaye dañ ko dul julli ci waxtu wa dañuy bàyyi ba mu jaar fama baala ko ci koo xam ne moom daa ko julli sax farbe nekk koo xam ne moom ko julli yàlla ñu naan ko waylun lil musallin léeg-léeg dégg ko naan julli moom yëf yi sax ndax fii ñi julli ko mucc ñu ndax yàlla naan ko waylun lil musallin nga xam yow dafa bëgg a def en lay am dokk boo sukkandiku pour bañ a julli naan ñuy julli sax mucc ñu mais julli mucc nañ mooy ñuy julli te jullee nañu war a julli ñooñu mucc nañ ñuy julli te julleewuñ nañu war a jullee bu fekkee ne yow mucc yow mi julli wut yaa suñ bari la xam nga quoi ña nga xam ne ñooy julli nañu war a julli ñoo mucc nañ ñuy julli nga xam ñoom ñu ngi dund sa gi waaye dañoo julli nañu war a jullee danaa ñoo mucc yow mi julli wut foo jóg foo jóg foo jóg foo jóg lil musallina alladina an salatihim saawoon mbirum julli moom maanaam jënd solo di yàggal ak yu mel noonu kenn ku ne xam ne en tant que julli buy dox fii ci kaw suuf yàlla moo digle julli boo gëmee yàlla julli bu fekkee ne moo yàlla itam maanaam jeex waaye yàlla moom moo digle julli boole ko ci melokaan yi way gëm yàlla walladina hum ala salawatihim yuhafizun amul lenn loo ko mën a remplacer moom julli am na ñoo xam ne suñu borom nee na nafaqa dañuy joxe yooyu yëpp ñu ko remplacer julli da bu ma ko nangu ndax dañoo weddi yàlla weddi yonent bi alayhi salaatu wasalaam te bokk na ci weddi yàlla ak yonente mooy li yàlla ak yonente digle doo ko def wa ma mana'ahum an tuqbala minhum nafaqatuhum illa annahum kafaru billahi wa bi rasulihi kon loolu jaam dina ko bàyyi xel bu baax a baax ci waxtu wu nekk maanaam nañu julli waaw mel mbokk nee na da am doom yi koo xam ne daa ñëw fa moom nee na mu naan sama bàyyi moom waxoon ne ma xam naa bu ma ñëwee sax da nga wax mbiri julli waaye boo ma ko waxee bu ma ko def moom waxoon na ma ko nee na xam naa boo ko demee sax dana la wax mbiri julli waaye bu la waxee bul julli waaw bul julli mi ngoog am na ci xeet bi waaw am na ci xeet bi waaw Abubakar bi mu sallallahu alayhi jógee xeex bi gën a tàng mu ko doon xeex ñu ko doon xeexal ñu bàyyi la asaka bi lu gën a bokk julli gën a bokk julli gën a bokk fuuf julli Sayyidina Muhammad ñam ko joxe ca al Isra wal Mi'raj ñu indil ko xeex bi fi mu toll nii waxoon naa leen fii sa mbokk muy dem réew ma képp Espagne ba ku mën a doon bu ñëwoon indil la sëriñ képp sëriñ boobee daf koy fonk salaam bi muy jóge ca yàlla la mu indaaleel sëriñ julli ku gerte sa wàll nga xam ne kon rek maanaam gerte nga loo xam ne mënoon na laa jëriñ addina ak àllaaxira suñu borom de xanaa ñeneen ñi ñooy sikkal julli waaye moom ci boppam dajaa teg ak texe alladina hum fi salaatihim xaashi'uun mi ngi nii di ko tëjaat walladina hum ala salawaatihim yuhaafizuun bokk na ci mbokk yi naafeq yi borom bi mu leen di ŋaññi nee na danañ julli waaye bu ñuy jug di julli ji day tayee wa idaa qaamu ila salaati qaamu kusaalaa te leen baax rek ñi nga xam ne même sax mucc ñu même na ngi julli waaye melo tax tayee ba nekk ñoom moo tax mucc ñu ñoo ne la yàlla wax na ñoo ne léegi ñoom mucc ñu julli boobu na wax na wa idaa qaamu ila salaati qaamu kusaalaa yuraa'uuna ila aaxiri ñëw na ci xadis boo xam ne yonent bi alayhi salaatu wa salaam xadis Abdullah ibn Mas'ud xadis bu am solo mu ne man sarrahu an yalqa allaha gadan musliman falyuxaafid ala haulaai salawat xiina yunaada bihinna wala xaytu yunaada bihinna koo ca xam ne bëgg nga booy faatu am xusnul xitaam muy mujj gu rafet sàmmoonteel ak julli yi daan ne wala qad raaytuna wa ma yataxallafu anha illa munafiqun maalumu nifaq jamono sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mosoo gis mukk kuy ruusaanu julli lu dul naafiq bu wér boo xam ñëpp xam ne naafiq la moo daawul bañ a julli daa ne wa kaana rajul yuhaada bihi bayna rajulayni xatta yuqaf fi saf wala bayna safayni xatta yuqaf fi saf aw kama qaala rasulullah nee na nit daana wéri ba nekk ci ay jafe-jafe ñu di ko lëng nii di ko xëj tànk yi dineen ko bañ dugal ko ci biir sàppi ngir rek bañ julli ci boppam di ko faat te kenn amu ci aw lay soo xamee ne da ngaa mënta taxaw nee nañ la wéeru mënuma ko toogal wéeru ci toog mënuma ko ñu ne la kon maanaam tëddal sa wetu yor mënuma ko sa wetu càmmoñ di sax boo koy toog ba sax say xef boo ko mënee tey kenn ku nekk xam ne
salaatul xaw bi ku ko jàng ku nekk muy julli ragal gis niñ koy defee nga xam ne léeg-léeg sa salaatul xaw bi léeg-léeg maanaam léeg-léeg sax dañuy daw di julli nga xam ne sottuñu nga jublu xibla moom sax bu la neexee sax wax doona tey julli mën naa ne waaye julli rek waaw julli moom maanaam way wuñ koy bàyyee dafay néewut doonte yàlla ngay liggéeyal di jihaad fi sabilillah julli fa idaa kunta fihim fa aqamta lahum salaata faltakun taa'ifatun bu fekkee ne yàlla ñooñee nekk ca yoonam wa ñi nga xam ne yuqaatiluna fi sabili safan ñoom la muy ñuy bàyyi julli kon koo xam ne xëy nekk ci sa jàmm di lekk ak a reer ak a naan ba la bëgg a bàyyi julli tegu ko fenn loolu nañ ko bàyyi xel maanaam kon walladina ala salawatihim yuhafizun borom bi subhanahu wa taala nee na ulaika humul waarisuun alladina yarisuuna alfirdawsa hum fiha xaalidun ñooñu ñooy ñi nga xam ne alwaarisuun ñooy way doon maf'uulun bihi ma dagg nañ ko waaye ñu topp leeral na lu ñuy doon alladina yarisuuna alfirdaws mooy ñi nga xam ne ñoo nar a doon ëllëg aljana jooje nga xam ne moo tudd alfirdaws te hum ñoom xaaliduna way béer lañu fiha ci moom kon loolu war naa doy sëkk maanaam ab salo war naa doy sëkk am neexal ci jëmm ji nga xam ne mi ngi julli ak ñi nga xam ne dañ koo bëgg a suufeel li nga xam ne mooy julli bëgg ko wayfal ngir mu jàppe ne maanaam doonut loo xam ne sa borom dajaa tabax dara dée sa borom tabax na ci bu bëree bëri bokk na ci lan ci tabax mooy lii ñooñu nga xam ne ñooy way julli yi ñoom la yàlla jox firdaws te firdaws waxoon naa ko léegi ci aay firdaws mooy ajjana bi gën a kawe ajjana yëpp moo nekk ci digg ba defe ajjana yëpp foofu la ñu bàyyi ko tey dal te kaw fala arsu rahman ne su ko defee kon mbokk yi noonu ma ko waxoon ci njëlbeen gi foofu laay taxaw ci lu aju foofu doora dikk na ci sabab yooyu nga xam ne mën nañoo dimbale ci xusuu googu ñu doon wax léegi ci njëlbeen gi mën naa borom téere bi da jaatul du ko séddale ñaari xaaj dafa am yu mu tudd yoo xam ne bu fekkee ne am na day tax nit ki am xusuu maanaam quwwatul muqtadi ni ko ibnu Taymi di wax maanaam yoo xam ne bu fekkee ne daje na mën naa am doomu aadama ci boppam yàlla dimbale ko ba bu fi xusuu nekkutoon mën a ñëw waaye ya nga xam ne bu fi nekkee xusuu xusuu da fi jóge itam yooya war yoon na jaam bi jaar ba yooyu jóge fa loolu insha allahu taala moom lañu jéem a tënk sunu kem kàttan ci jataay xusuu mbokk yi ban àtte la yor ci lislaam ak àtte mooy dafa war bokk na ca lay firnde la dafa war mooy suñu borom dafa ŋàññi ñi nga xam ne bu ñuy julli duñu am xusuu taxaw ŋàññi foo ko fekk ma ngay dara ci kaw koo xam ne dafa bàyyi loo xam ne daa war ku bàyyi loo war rek ci laaw ŋàññi di yëg wa innaha la kabiratun illa ala alxaashiin la borom bi subhanahu wa taala wax su ko defee nag quwwatu muqtadi ak doxu shaari ni ko intay di waxe quwwatu muqtadi mooy lan jaam bi bu góorgóorloo ba li muy wax mu di ko xellu ba li muy jëm mu di ko xellu di seetantal li muy jàng di seetantal azkaar yi rot ci julli gi di seetantal ñaan yi nga xam ne moo rot ci julli gi di teewlu ci ne day jéeyaaleeg borom bi subhanahu wa taala ba mel ne mi koy gis te xam ne ihsaan nga yonent bi doon jàngale mooy an ta'budallaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak loola bokk na ci li ko gën a mën a dimbale waaye su demee nag ba mos neex bi nga xam ne moo nekk ci biir julli loolu bokk na ci li koy gën a puus ci muy julli ñu bëri bëri boo gisee julli ñu tàyyee ci mooy neexi julli dafa àggul ci seeni xol ñi nga xam ne neexi julli àggul ci seeni xol ñooñu julli day diis ci ñoom li ko yàlla wax mooy innahaa lakabiira illa ala al-xaashi'iin sabab yi nga xam ne day dëgëral ngëm maanaam li tax julli mën a neex ci yow mooy kéemtulaay bi nga gëmee yàlla su fekkee ne ngëm gi daal dëgëru ci yow da ngay fexe ba góorgóorlu yi nga xam ne ay asbaab la yoo xam ne dëgëral ngëm mu fexe ba mu nekk ci yow ñaareel bi mooy zawaatul aarif mooy góorgóorlu ba lépp loo xam ne day soxlaal xol bi ci nit ki di xalaat ci lu ko amul njëriñ yooyu jaam bi wattandiku ko bu baax surtout waswaas bi muy jax-jaxee yi nga xam ne mi ngi toll ne kenn li ñu tudde ay subaat muy ay lënt yi nga gàtt ci sa bopp bi ak shahawaat yi muy bànneexi kenn du lay loola nañu bëree noonu la jaam bi di nekk ci li nga xam ne mooy ay jax-jaxee mbokk yi sabab yooyu borom xam-xam bii di Saalih mun a jiit nee naa la tudd na ci fanweer ak ñett waaye li ci concerné sunu jataay tey bi insha allahu taala mën naa am du àgg foofu ndax li ci def dañ koy bàyyi ba jataay ba nga xam ne moo jësëf ba leen jiitu ci saw bi yi nga xam ne damay yëg xusuu muy al istidaadu bu neex ñu bind ko al istidaadu lis salaati
wa tahayyu ilaha mooy ñu waajal julli bala ñoo julli ñu waajal loola nag mooy la suñu déggee noddukat bi nu nodd nu ànd ak moom nodd bu ne allahu akbar nu wax allahu akbar lu wax nu wax ba bu affaire yi hayya ala salaat ñu wax la hawla wala quwwata illa billah dégg naa ne yeneen yi wax foofu xaw ma lu mu waaye sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam day lim jàngale woon mooy loolu yi la hawla wala quwwata illa billah kon ànd gi ngay ànd ak noddukat bi muy wax ngay wax te mu wóor na ne noddukat bi bu daanalee daa am suñu war a dugg te bokk nga ca loola bokk na ci li lay dimbale yaa ngi waajalaal julli waaye boo demee jugee sa kër jëm ci jàkka ji am na ñaan koo xam ne bu gudd la xam naa ñu ko ci moo ko jotaay boo ko wàññoon par benn par ñaar ñett kenn moo ko nag bay ñaan gi nga xam ne boo jugee sa kër jëm ci jàkka ji bismillah bu fekkee ne ay waaye bëriwul moo ko du loolu bismillah sëriñ ci foo ko jëlee allahumma ij'al fi qalbi nuura wa fi lisani nuura wa fi sam'i nuura wa fi basari nuura allahumma ij'al fi qalbi nuura wa fi lisani nuura wa fi sam'i nuura wa fi basari nuura wa min fawqi nuura wa min tahti nuura wa an yamini nuura wa an shimali nuura wa min amami nuura wa min tahti nuura ci toog nañ ko mokkal waj'al fi nafsi nuura wa a'zim li nuura wa a'zim li nuura waj'al li nuura waj'al li nuura waj'al li nuura aywa xalaat jeex na wala des bu ngeen ko teeloo bu almuhim nag fi ma li ma jublu mooy nañ am na ñu koy dégg te tey lañ ko mos a dégg am na ñuy dégg lii may wax nii tey lañ mos a dégg lool ndaw bari ko allahumma ij'al fi qalbi nuura wa fi lisani nuura wa fi sam'i nuura wa fi basari nuura wa fi fawqi nuura wa fi tahti nuura wa an yamini nuura wa an shimali nuura su bépp nuur la de wa min amami nuura wa min tahti nuura waj'al fi nafsi nuura wa a'zim li nuura wa a'zim li nuura waj'al li nuura waj'al li nuura li waj'al li nuura dem ma dégg leer na dem na ko fi amabi dem na ko fi basari dem na ko ci laxmi dem na ko ci fi dami wa fi sha'ri ma lay dugg kon nit ki ne war na ko bàyyi xel su fekkee ne ma ngay jugee ca këram di ñëw mu ànd ak loolu di ñëw loolu bokk na ci li nga xam ne dana ko dimbale bu alfee ci jàkka ji te bu koy wax itam mu gën a ba teewlo waaye bokk na ca bu noddukat bi daanalee ñaan nga ko def nañu ñëpp mokkal nañ allahumma rabba hadihi da'wati tamma wa salati alqa'ima aati sayyidina am loolu aati muhammadan alwasilata walfadila wab'ath allahumma maqaman mahmudan alladhi wa'adta ak ñu yokk innaka la tuxliful mi'ad almuhim ñaan googi bu noddukat bi àggalee nga wax bu ko defee nga daal di ñaan diggante nodd gi ak liqaam gi dañ fiy nangu ñaan diggante nodd ak liqaam dañ fiy nangu ñaan su ko defee jàpp itam boo àggalee ca jàpp la am na looy wax ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh allahumma ij'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin ngabbu sa socc sa gimiñ ndax da ngay waare jàng alquran sallallahu alayhi wa sallam nee na tahhiru afwahakum lil quran hadis boobu albani nee na isnad bi jayyid la mooy na ngeen laabal seeni gimiñ ngir alquran yi nga xam ne moom ngeen di waaj a jàng xool yéen ya nga gën a rafetle nga sol ko am na ci ulama salaf ñoo xam ne dañ daan xool yére bi biñ gën a rafetle dañ koy jullee yére biñ gën a rafetle dañ koy jullee waaye uma rek sol yére boo xam ne da nga bàyyi ko ci nelaw ya wala yére yoo xam ne da nga bàyyi ko ci atelier ba yére yoo xam ne daal dafa am xet bu naqari ndax yére yu set daf lay bàyyi li nga xam ne mooy raaxa nafsiya kooku bokk na ci li ci dimbale doomu aadama waaye teel ak ci jàkka ji waaye toog ab diir gannaaw boo naan bi ba pare di xaar julli ak séegul niki noonu sàpp maanaam yemale sàpp yépp yu ñuy def la di ko waajale bi diggante julli ak séegul kooku kon bokk na ci al isti'daadu li salaati wa tahayyu ilaha mooy maanaam sababu njëkk bi nga xam ne dana dimbale doomu aadama ci li nga xam ne mooy xusuu ñaareel bi mooy at-tumaaniinatu fi salaat mooy dal yonent bi alayhi salaatu wa salaam kaana yatma'innu hatta yarji'a kullu 'azmin ila mawdi'ihi su ma kaana siggi day dal ba cër bu nekk wala yax bu nekk day delluwaat salaat digal na koo xam ne dafa julli gu gaaw mu ne ko demal nga baamuwaat sa julli
mooy koo xam ne amul li nga xam ne moom la ñu tuddee at-tuma'nina yonent bi alayhi salaatu wa salaam nee na sàcc bi yées ci àddina mooy sàcc boo xam ne day sàcc ci biir jullee kooku moo ma toon yu waxoo la waaye gars yi yooyu marché yi rek lañu faral di yóbbu am na kenn ku war a yuuxoo mooy sàcc bi nga xam ne day sàcc ci biir aswaqu naasi sariqatan alladi yasriqu min salaati ñu ne ko salaatu nit ñu ngi fàcc ci lee mu ne laa yatimu rukuuha wala sujuudaha du ma tal rukoo yi te du ma tal sujud bari na ñoo xam ne buñ kiyee nii lañu def nga xam ñëw ci kaw ñëw ci suuf kenn xamul foo leen di kalaat ndax ñoom jógee nañ fay di kaw te aguñu bi te it gannaaw ñoom dañuy julli lu dee ñu fexe ba itmaam matal rukoo yi matal sujud yi kooku dafa bokk ci liy dimbale doomu aadama nga ne boo jugee da nga toog ab diir wala da nga taxaw ab diir ba jëri yi biir soit surtout boo waxee la nga war a wax foofu rabbana wa lakal hamdu wala allahu rabbana wa lakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi milku samawati wa milku al-ardi wa milku ma shi'ta min shay'in ba'du ahlu sanaa'i wal majdi أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد boo ko defee rek boo wetu gaañ yi léegi ñu ko fekk loolu bi li gën a boo ko def gaañ ñoom ci suuf yooyu da lay dimbale ci gannaaw yonente bi alayhi salaatu wasalaam nit daa wax ñaan googu yi ma wax salaatu sëlma ne waaw ku fi wax ñaan googu nga xam ne mbooloo laa gis ci malaaka yi ñu ko njëkkate bu ko ji suñu borom subhanahu wa taala muy doon yi ma doon jàng léegi kon loolu nañ ko bàyyi xel moom itam def li nga xam ne mooy itminaan dama ko wax ne ñaan googu boo ko jàngee itminaan faaw ma waaye def nii rek daal di fekk delluwaat maanaam daal di mooy dangaa yem ci sami allahu liman hamido baax na nag waaye boo ma nee jàll ba tey ka daal di ka loolu mooy bokk na ci léeg-léeg gën a dimbale muy tuuma añi ne gën a mën a wat jëmm ñi nga xam ne amul itminaan ci julleem boobu xusur amu ko ndax as-sur'atu tudhibu bil xusur gaaw day yóbbu xusur maa tof comme ni gannaaw bi cofeel day yóbbu xusuu day yóbbu ab yoon bokk na ca ñetteel ba mooy tadakkurul mawti fi salaat udkuril mawta fi salaati fàttalikul faatu ci julli jàppal ne julli gi mooy julli gi ñu mujj julli salli salaatan waddi jàppal ne julli gi moom ngay mujj julli loolu insha allah taala boo ko jàppee yàlla na laa dimbale ba julli gi dana nekk julli goo xam ne xusuu dana jàpp bokk na ca settantal ay nga jàng settantal arkaar yi rafet julli gi nga settantal ko ànd ak moom di tafaaxul ndax borom bi subhanahu wa taala alquran daf ko wàcce ngir ñu di ko settantal boobu nag nit mënu koo def te xamut la muy jàng bu ko defee bu mën caa xalaat ay ronkoñe mën a sotteeku mën caa jeexitalu loolu moo tax Ibnu Jarir at-Tabari wax rahimahullah wax ju am solo nee na inni la a'jabu mimman qara'a al-qur'ana wa lam ya'lam ta'wilahu kayfa yaltazza bi qira'atihi imaamul mufassirin nee na moom jaaxle na yiiru naa ci koo xam ne da ngay jàng alxuraan te xamoo lu muy fekk nooy bànneexoo ci li ngay jàng lan la ko jaar dëgg la nag nit ki bu ñu jàng alxuraan dégg ji rek neex na waaye boo ca tollee xam li sama borom di wax loola da lay gën a dimbale bu baax loolu moo tax jaar na ci waaj julli su ma nee sax li ay yu waaj julli mu gaaw dañ ko tafsir bu dee tafsir yu gàttal mën naa def ci tafsiru kalaamil mannaan taysiru karim rahman fi tafsiri kalaamil mannaan tafsir bu am solo la Fi'di moo ko def ak yeneen tafasir yu ndaw ndawaan yooyu mu jéem a xool li nga xam ne moom lay jàng ndax yàlla sama borom mën koo dimbale ba muy jàng mën a teew bokk na ci li dimbale ci tadabbur mooy at-tafaa'ul ma'a al-aayaat soo doy ba nee ne julli naa ci ginnaaw yonente bi alayhi salaatu wasalaam génn guddi aaya bu mu romb muy aayatu tasbih day sabal yàlla bu rombee ci aaya boo xam ne day aaya bi suñu borom da cay wax ne nañ ko ñaan mu ñaan yàlla su rombee aaya boo xam ne dañ cay muslu mu muslu borom bi subhanahu wa taala nga ne dafay tafaa'ul ànd ak li jàng gis nañ ci saxaaba yi lu mel ne Qataada ibn Nu'maan guddig lëmm dawul jàng lu weesu qul huwallahu ahad ngir teew gis nañ Saïd ibn Ubayd at-Taa'i mu ne dégg naa Saïd ibn Jubayr benn mu ni jiita Ramadan aaya bi daf koy baamu di ko baamu muy fa sawfa ya'lamuuna idh al-aghlaalu fi a'naaqihim was-salaasilu yushabuuna fil hamiimi summa fin naari yusjaruun mooy di ko baamu waaye di ànd ak maanaan Al-Qaasim nee na gis naa Saïd ibn Jubayr guddig lëmm mu taxaw ko benn aaya lañ doon jàng wattaqu yawman turja'uuna fiihi ila Allah summa tuwaffaa kullu nafsin maa kasabat nee na baamu na ko lu mat ñaar fukki yoon ak lu topp kenn ci borom xam-xam yi nee na dégg na nitu
sunu borom subhanahu wa taala génn guddi ñuy jàng ba ak ci wa ta'udu ni'matallahi la tuhsuha di ko baamu ba julli bu suba jot biñ ko laajee mu ne saa bu ma nee wa ta'udu ni'matallahi la tuhsuha sama xel day daal di gis génn xéewal boo xam ne su ma noppee bala maa jàll gisaat geneen xéewal su ma noppee gisaat geneen xéewal te mënuma nga xam ne mënuma jigi aay boobu loolu bokk na ci li nga xam ne dana mën a dimbale doomu aadama ci mu mën a teewlu bu baax a baax muy taxawal ànd ak aay yi quoi mbokk na ca mbokk yi mooy li ñuy tuddee taqtiya mooy maanaam ngay jàng aaya fa aaya ni ko yonente bi alayhi salatu wasalaam daan defee bismillahi rahmani rahim taxaw ab diir alhamdulillahi rabbil alamin taxaw ab diir ba xalaat li wax moom doon maliki yawmiddin taxaw ab diir ba xam li wax moom doon taqtiya boo ngay taqtiya aaya loolu bokk na ci li mën a dimbale leen ci xushu bokk na ci tartibu qiraa wa tahsinu sawti biha mooy neexal alquran bi ni ko yonente bi alayhi salatu wasalaam diglee neexal alquran bi ni ko yonente bi alayhi salatu wasalaam diglee yonente bi moo digle loolu moo ko santaane du ak naari bu ci jëngu wàllu qiraa jàngo wàllu tëj doo ko wan yàlla dogal na sax ñi ñu tudde ay qura juróom-ñaari qura o maanaam alqiraatu sab'a juróom-ñaari ñoom ñëpp mën nañoo wax ne ñaara ci doon ay arab ñu ñëpp doonuñu ay arab kon yéen bi bu ñu wax rek ne maanaam kooku day naaral comme ni ko ñenn ñi waxee déedéet loolu lu yàlla digle la sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam digle ko ñu war koo jàngee alquran ab aaya wax ne wa rattilil qur'ana tartilan yonente bi alayhi salatu wasalaam itam kadalika daan ko def zayyinul qur'ana bi aswatikum rafetal leen alquran bi ci seen kàddu yi ndax kàddu gu rafet day dolli alquran ak taar xadis boobu xadis la boo xam ne bu sax sax bokk na ci itam liy dimbale doomu aadama ci mu mën a teewla mooy mu xam ne yàlla ngi waxante moom ci biir julli yàlla mi ngi waxante moom ci biir julli suñu borom moo wax ne julli dama koo xaaj ñaari xaaj bay nii qasamtu salaata muy fatiha laa ko fatiha suñu borom nee na dama koo xaaj sama diggante ak sama jaam ñaari xaaj bu jaam bi ne alhamdulillahi rabbil alamin suñu borom day wax ne sama jaam bi day sant na bu ne arrahman rahim suñu borom ne sama jaam bi day tagg na bu ne maliki yawmi din suñu borom ne sama jaam bi day teddal na bu ne iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in suñu borom ne lii nag maa sama jaam bi ñoo ko fekk waaye lu mu ñaan danaa ko ko may mu ne ihdina sirata almustaqima sirata alladina an'amta alayhim ila akhiri kon teewlu bu ngay teew nag suñu borom du nit ñi wàllante yow loolu bokk na ci li nga xam ne lu lay mën a dimbale ci bunt boobu su ko defee insha allahu dana yeex waaye nu topp ko ba mu jeex ndax gannaaw taxeet doomu aadama su borom yi ko aj ci kem leen teewlu ci ak julleen saw bi yi tax ñu mën koo def tudd ko dana ci dimbale jaam yi wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin